da ngay gis ñu bari ñu naan maa ngi dem ci tel sëriñ, maa ngi dem ci sëriñ bi mu defaral ma listixaara. loolu daganul ci lislaam. listixaara ku nekk moom moo koy defaral boppam. yonent bi moom moo ñu ko jàngal sallallahu alayhi wa sallam. dama nga wuti téere bi tudd mooy xisnul muslim, mooy la citadelle du musulman. xisnul muslim boo amee téere boobu soxlawuloo lenn, ñaan bépp ñaan boo soxla mu ngi ci biir. listixaara yaa koy defaral sa bopp. ñaari ràkk ngay julli yoo xam ne du farata, ñaari ràkk nga daal di jàng-jàng bi allahumma inni astaxiruka bi ilmik ba mu jeex. nii la ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wa sallam. nit ku baax nag koo xam ne ku ragal yàlla, du bokkaale, mooy du njabar, du seetlu, du sànni petaaw, koo xam ne ku ragal yàlla mën nga ko ne ñaanal ma ci sama mbir sàngam bu la neexee. waaye listixaara ne maa ngi dem diw listixaara ma, loolu saxul ci diini. listixaara mooy tànnlu, yow yaa koy defaral sa bopp ndax yàlla tànn la lu gën ci yow. kon nañu moytu def loo xamante ni yàlla daf ñuy mere subhanahu wa taala te day tax ñu perte bés penc. kon wutal téere boobu mu ngi tudd xisnul muslim, mooy la citadelle du musulman. lépp loo xam ne soxla nga ko pour yàlla aar la, aar sa njaboot, pour yàlla taxaw la, musal la ci min charri shayatin al jinn wal ins, mooy ci seytaane jinne yi ak nit ñi, ak lu jëm ci ay njabar ak lu jëm ci ay yàqkat. wutal téere boobu, ñaan yaa ngi foofu, nga jàng ko wala ñu jàngal la ko. incha allah yàlla kontaan ci yow. yàlla na yàlla yërëm ñu.